aca deuxième demi-finale dem nañ pause ñëwaat Diamé Faye Ndak Ngourbane Diamé Faye alias Boury Diouf contre Ngourbane Diohine waaw waaw Diamé moo nekk à droite Ngourbane en vert Ngourbane nee naa la demi-finale la daanu démb ci raw ko di di waat na poids léger moo ngay bëriwaat demi-finale moom Ngourbane waaw di leen fàttali Diamé Faye Ndak semaine passée au final poids léger amoon Mbour diggante ak Pro Solman Ngourbane ne Diamé Diamé am na ngemb faxat na ko war ko ndombo buddi door ci suuf day buddi waat jeexagul de Diamé Ngourbane ndeysaan Diamé koy bëy waaw jeex na dem na épaule ba Diamé nag daan na Ngourbane waaw kon final poids léger Mbaye Diouf bu Keur Marie alias Tari Ndiago contre Diamé Faye Ndak bu Diouloulou